mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jamaalul aqbaar alxaalam maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñëpp na ngeen ci biir kër gi di wax ne information yi mi ngi jàll waaye liy wàcc ci information ngir jàllale ko sëñ bi ku ko jéem ku ne da nga mujjee tële ndax ba da ngay kose bay waaj a wàcc leneen ñëw nga ne lii moom du ma raw nga dem bay kii leneen ñëw ba da ngay mujj obligé dootoo xamante loo war a dugal ak loo du dugal information yi nag bëri na ay manipulation lool. te loolu it yaakaar naa képp ku siifroon guerre bi dox diggante Russie Ukraine manipulation Occident yi yéeme na lool te yaakaar naa loolu it ku yàgg siifur lii xew di nga xam ne guerre bi bëri na manipulation waaye nag ab jullit du fen boo gisee tout le temps li ci ëpp man li jëm ci côté jullit ñi ma koy gën di gëm di ko gën di téye que li jugee ci Occident yi doon du bokk yam Occident yi bu taree ci seen côté dañ koy nëbb duñu ko wane saa yu taree seen côté duñ ko nangoo wane dañ koy nëbb saa yu ñu jàppee ne nag ñoom ñoo jekku lépp la ñu wane xool leen diggante Russie Ukraine manipulation yi ni mu demee woon ñëpp jàppoon nañ ne moom Ukraine moom day war Russie ci ni mu doon demee te ku ne xam ne sens contraire bi moo amoon loolu ab jàngat la rek bu may profité di ko wax nañu ngir ñu bàyyi ko xel te ku ne xam ne fi mu ne Russie daanaka rek xaw naa bu doon a bañ la ma ne da koo joxali ko xaw naa njog ni ko Ukraine waaw xam ne Russie moom du Ukraine lay xeexal waaye OTAN ci jëmmam lay xeexal léegi nag guerre bii lu mel noonu la jafe Iran wallahi man de xamoon naa seen capacité lu bëri xamoon naa ko ci ñoom waaye nag tey moom dañ ma bett wallahi li ma leen di topp lépp di gëstu tey man Iran man wax dëgg yàlla man dañ maa bett te niñ ma bett it képp koo xam ne yaa ngi siifur information internationale te waxal yàlla rek da nga xam ne Iran ni ma bett nañu bëri noonu bett gi mooy Iran mbokk yi xool leen front yi mu tijji te yéegalagul benn avion mu dem cim réew te gis nga bombardement yi jaar ci ay base militaire la ay koy ñëw Iran lan moo ko xam ne nag base sàngam fa lañ décollé ñëw mu am renseignement yooyu yëpp te Iran avant attaque bi am wax na leen nee na mboolem li ngeen di nosako no ci lépp ñu ngi koy xam di ko contrôler te Moyen-Orient bi mu naan mboolem li xew ci Moyen-Orient bi ngeen koy nosako no ci lépp ñu ngi koy contrôler gis ngeen fii mu ne nii ministre défense bu Italie mi ngi ngiroo fi nga xam ne mooy Émirats bëgg naa génn te mënut a dem lan la fa doon wut lan moo tax Iran cible dëkk yi mbokk yi xool leen li ci gën a doy waar nag nga xam ne Iran bu ci yemoon rek réussir na ko 100% mooy radar bi nga xam ne moom la frappé biir xatar léegi Iran ni ma bette mooy man jàpp naa ne Iran lu mën a xew day ciblé Israël bombardé foofu bu jógee ci moom doo ko xool fan lay demaat mais Iran dañ ne fër ci 12 heures de temps yu njëkk yi mu frappé Qatar Émirats arabes Bahreïn ñu ne déetuwaay mu dem fi nga xam ne mooy Israël Irak frappé fi nga xam ne it mooy Arabie Saoudite Ordon nga gis 8 lu kenn mu saxalaat ci àdduna Iran def na ko 8 front 8 yëpp mu bombardé fa te ba nii may waxee nii di siifur Iran mi ngi continuer bombardé mbokk yi ba si góor a koy bay de beneen ba ci teg it ñi nga xam ne ñooy Occident yi ñu ngi ci seen manipulation di véhiculer ne rey nañ Aali Xamenei mel na maanaam ñoom rey Aali Xamenei rek mooy tax maanaam guerre bi moom jeex na mel na moo doonoon mbir mi déedéet te Iran waxoon na leen ko ne leen bés bu tàkkaatee da ngeen bëgg ñu taxaw te du mën a ne te loolu Iran waxoon ci la ne Netanyahu daw na ministre Israël am na ñu ci daw Moussa nag moom fii mu ne nii gars yi li ñu reyaat ci service renseignement bu Moussa daanaka la fa desoon moom Iran doggali na leen daanaka rek renseignement États-Unis bi noonu ba ci ñenn nag ci waa OTAN
waa ji defal na leen bagage kon Iran ku koy yab ku ne danga ko fekk muy nelaw te lii waxoon na leen ko ne tey ñu bëri liñ jàppoon mooy Iran mënu ko boo xoolee États-Unis sax li mu jàppoon mooy mënu ko boo xoolee cong mi mu cong lu mel noonu ko sabab jàppoon nañ ne lii ñuy wax dañuy wax rek waaye mënuñu ko te fii mu ne ni Iran am na benn bato boo xam ne frappé na ko te bato boobu mooy bato bi doon def attaque yi boobu Iran frappé na ko te gëm naa ne yeneen ci di yëpp dana ko frappé tëj na Hormuz te fii mu ne xusi yoon yi ñi ngi wax naan ñoom léegi tey ñu dugg ci mbir yi beneen ba jotee bu dee mujaahidiin yi nekk Irak moom ñoom tàmbali nañ même biir Irak seen consulat boobu noonu gars yi désir nañ ko boobu nag moom Iran dafa bombardé ba noppi mujaahidiin ya fa nekkaat continué bombardé waat te xusi yoon yi ñi ngi taxaw maximum waaw ñoom ñi ngi ci alerte maximum muy xusi yoon yi te Hezbollah fu ñu leen déclaré woon tey bu fekkoon lii ñuy véhiculé di ko kii te man gëm ma ko bu amee it du ma ko mën a gëm fii ak Iran defu ko ne lii moo xew Ali Khamenei lii moo xew ci moom ndax li xew ci doom ji wax nañ ko li xew ci gorom wax nañ ko ñoom ay julli lañ du ñu nëbb te lii ñuy wax ci moom it buñ demee ba xam ne lu wér la danañ ko déclaré waaye ndax buñ ko déclaré mooy tax kon julli gi yam fi ndax mooy tax sixa yam fi déedéet avant Ali Khamenei gi fi ne woon dafay ne après moom it teewul day continuer bu doon ne maanaam rey kilifa mooy tax l'islam nërgënu wala l'islam daanu Seydina Omar bi ko Abu Lu'lu'a jamee rey ko kon fa la l'islam di yem teewul l'islam di dox ba yegg si fii te moom Khamenei lim yàgg di ñaan yàlla mooy sahid ki nga waaleykum salaam ki nga xam ne nag moom ñu doon ñaan yàlla mooy sahid ay xale di ñëw ci moom tamit naan ko ñaanal ma damaa bëgg sahid kooku bu sahidee def na la mu bëggoon kon il faut ñu bàyyi xel lu bëri ci lii di xew te xam na day yàlla seere ne insha allahu rabbi taala man gëm-gëm bi maa mooy yàlla dana may ndam jullit ñi waaw man gëm-gëm boobu laa am te gëm naa ne Iran dana jàpp gars yi benn par benn dana leen traqué comme ni gars yi def ni di traqué gëm naa ne Iran dana def noonu traqué kilifay kii ñu bëri rey leen waaw ndax neewoon nañ guerre ak après guerre lépp guerre la te mbooleem si yi ci àdduna bépp tëkku woon nañ ne bis bu ñu faatee ki nga xam ne mooy Ali Khamenei doonatul Iran ak Amérique wala Israël ñoom ak monde siha bépp lañ waaw dégg ngeen démb déclaration bi nga xam ne kii def na ko ki jiite siha yi te nekk Liban dégg ngeen li mu wax beneen ba ci tegu it kii nga xam ne mooy Naim Qassem naroon naa def déclaration fomm ko am na lu tax kon ñoom ñëpp bu ñu demee bay jugandoo gëm naa ne Israël daal dafa yegg si ci fi mu war a fare te Xi Jinping am na loo xam ne joxañ na ko ne Israël dañ ko war a désarmer ndax troisième guerre mondiale mën a dakk yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa laxasu ci biir guerre bi te fii mu ne nii Iran fii mu ne bañatu ci dara te ba nit Iran mi ngi continuer di wéyal attaques yi muy def waaw ba tey jii Iran mi ngi wéyal di amal attaques yi muy def donte ne it nag noonu yi tamit nag ñoom it ñi ngi amal ay attaques ci biir ñi ngi am ay bombardement ci biir fi nga xam ne mooy Iran mais teew tamit Iran mi ngi continuer di résister te ñoom yaakaaruñu woon ne Iran dana mën a tenir lii mu tenir te loolu américains yi ñoom yaakaaruñ ko woon léegi nag dem nañ ba ñëpp a ngi jàkkaarloog soldats américains yi di daw di làqatu ci ay kër génn ci fi ñu nekkoon ci karise di daw di làqatu ci ay civil beneen ba ca tegu it muy Trump it am na texte yu ma jotoo gis yoo xam ne ci yooyu ci ngoon sax la ñuy wane ne maanaam Iran fi mu bombardé ci Émirats foofu noonu famille Trump ñaa fa kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mi ngi ci biir mais Iran moom bett nañu bëri ci 8 fronts yi nga xam ne tijji na ko te yëpp nag nam ko bëgg na la ko amee te bokk na ci bi mu njëkk a tijji mooy bi nekk Qatar boobu moom da koo bombardé mu fare boor mu jug def li mu bëgg a def wax dëgg fa yàlla Iran wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ndax ñoom ni ma mën a waxee rek mooy li ma waxoon ci suba ñeenti réew yi rek laa ci mën a cité ne bokkuñu ci te réew yi mu ci cité mooy li ma ci cité mooy muy Chine ak fii nga xam ne mooy nu mu tuddati Corée du Nord ak Russie même Recep Tayyip Erdogan yi dégg naa ko maa ngi doon dégg gars yi di véhiculer message am boobu di sopp ay waxam waaye loolu ñu koy waxal waxu ko man boog wala boog man li ma liir loolu du ay waxam moom li mu doon ñaawlu mooy attaque bi nga xam ne Amérique ak Israël def nañ ko ci Iran loolu la doon ñaawlu doog cee teg nag comme yeneen attaques yi nga xam ne rëdd yi nga xam ne nag waa ji def na ko ci yeneen réew yi mu ne yooyu yëpp lu mënoon a ñàkk la kon lan ma waroon a am mooy lépp rek ñu teg ko ci table négociation yi moom ci domaine boobu la doon waxee. si Iran nag xabtal na nag
Iran moom a frappé Tel Aviv avec une bombe cluster dégâts majeurs bombe cluster lañ fa doon moo indi dégâts yi doy waar yi ngeen gis ci image yi boobu ba léegi yëpp ba tax Tel Aviv di tàkk. bu dee comme Iran ak Israël nag ku leen yàgg a topp da nga xam ne ñoom dañoo yàgg a rayalantey kilifa israéliens yi yàgg nañoo dugg biir Iran rey fa kilifa waaye Iran tamit yàgg na di rayal Israël ay kilifa ay Yoav Gallant ñi ñuy wax ni ñëpp dañuy wax rek waaye dañoo dee bu yàgg waaw dee nañ bu yàgg. beneen ba ca teg it waa ji ngeen daan gis man laa adri laa ko wax du ma wax mukk turam laa adri rek laa ko tuddee laa adri moom noonu moom laa ko tuddee laa adri kooku it gars yi dañoo làqatu ci ginnaaw plateforme bi di def ay di joxe ay xibaar rek waaye moom dee na bu yàgg ndax ku ne gis na sorti ya mu daan sorti ba dara xewagutoon te yooyu moom amatut te ba nga iranais rey na ko ba léegi sorti yanam doon demetu ko te gëj na koo def yu mel nii da ci daan waj ju mel nay waaw. Yoav Gallant it da daan génn di wax gis nga la ci xew ak ñeneen ñoo xam ne Iran rey na leen beneen ba ci tegu bu dee ci kilifa yi Israël yu mag yi ki gënoon a sës ci Netanyahu doonoon conseil technique am Iran rey nañ ko fan yi ci ginnaaw te nag kanam nag la jëm te gëm naa ne it loolu ñu def ñoom Iran wane ne ñii tamit seeni cible lañ fu leen fekk dañ leen di rey gëm naa ne loolu yi dana ko réussir loolu moom lu mat a bàyyi xel la ndax fii mu ne nii yenn yi nga xam ne nag mi ngi am nag moom na ngeen bàyyi xel ne guerre moom da ngay rey ñu lay reyal ngay dóor ñuy dóor waaw te képp ku di ab jullit it xam nga ne loolu mooy la am. waaw mais Serif mais man xam nga lu ma jaaxal Iran avion yi da ko maanaam avion yi dafa décollé wul wala daa taayee xeex ak ay avion yi mu jënd nag yooyu quoi. xool image bi rek Tel Aviv en feu ñeenti missile ñoo fa daanu ñeenti missile waaw ñeenti missile iranien ñoo fa daanu moo tax seen dëkk baa ngay lakk gu metti di gën di taru di gën di wéy di gën di taru te it Iran aussi tamit ña ngay gën di jël seen vague de missile di ko sànni te mu metti de man kay loolu moo ma jaaxal man Iran gis ma ñu utiliser avion wala dañoo bëgg a laal missile yi ba kii ñu jekkalee avion yi boog ah ñoom da xeexu missile la ñuy xeex. amin non presse yi kay adduna bi milliardaires yi ñoo leen di jënd xoolal bi Trump yéegeeg léegi ñaata milliardaires yu bokk ci clan ñoo jënd ay presse ba ci TikTok bi sax loolu kay dafa leer maa ngi lay ziar bu baax am koy yàlla bu mu nekk dëgg rek mais même sax bu dee dëgg la du xam nga rey nit ak victoire du benn maanaam Iran ak Israël ak États-Unis rey nit taxul leen a jóg. nangu réew moom moo leen tax a jóg parce que bu ñu waxee rey na ñoom it rayal nañ leen guerre bi ni mu demee nii munuñ wax mukk duñ ko déclaré nag mais munuñ wax mukk na rayaluñ leen parce que li ñu yàq ci seen base yi moo bari non ça Iran am na doole de maanaam ko doole dëgg la yor de waaw yàqal nañ leen lu bari daal xam naa ne lu bëree bari te xam naa ne liñ leen rayal tam duñ ko wax parce que média bi dañoo demal rek nga yurdu yow yaa ngi foofu yurdul média yi mag yi rek nga xool ci yan juge la ñuy wax maanaam bàyyiwuñu guerre bi mais concentré wuñu ci guerre bi te ñun bi ñuy boobu ñu ngi gën a nekk xale maa ngi fàttaliku 2003 guerre yi. guerru Irak bi direct la ko média yu mag yëpp doon def yëpp amuñu beneen juge budul defatuñ sax journal presque lépp ci guerre yi lañ ko doon concentré wu boo jàppaan télé yi nga xam ne télé étranger la xoolal tey yàqul presque ci seen programme dara dañuy continuer li ñuy continuer bu journal jotee ñu wax ci guerre bi def ci ay débat continuer defaat yeneen. waaw da ngay mën nga toog xanaa li ngay am média yu bëri sax moo tax nga am information mais bu doon ñett wala ñeenti média ngay suivre boo moytul di nga toog 1 heure de temps doo am information bu bees yàlla leen yàlla defal ndam rek Iran. wala information bi ñu ne naaxu missile iranien ñi ngay traversé ci jaww Naples gi jëm direction Tel Aviv ou maanaam daal nga xam dinañ atteindre seen cible avec précision chirurgicale waaw dañuy dal ba. waaw yow mooy loolu. bi rek li ci mat a bàyyi xel mooy ku ne xam na ne Iran jàmbaar la ndax Iran puissance mondiale bi gën a rëy biñ jàpp ne sax laa xam ne moo gën a rëy te ma yàgg di wax ne bu dee militairement am na ci doole waaye bu ñëpp boolee bu dee boo boolee ñaar réew yi ëpp ci doole
loolu moom la ñuy jàkkaarloo nii waaw fii mu ne nii da nga naan Iran xoolal ñi muy xeexal puissance mondiale yi lay xeexal waaw ñi ci bokk nga xam ne boo kenn ki sax jàpp nañ ne moom moo ko jiite te man gëm ma loolu muy Amérique Israël it gis ngeen position yi ñu ko tegoon bi ñu defee classement bi ci 10 premières yi la bokk Amérique doon ñu ne Amérique mooy topp Russie topp ci Chine topp ci noonu lañ ko indee nga xam ne Iran moom ca 17e lañ ko yóbbu te Iran mooy seul réew boo xam ne moom dafa def preuve am ñëpp teg ci seen bët waaw moom armam lépp dafa def preuve ñëpp teg ci seen bët waaw te ku ne xam na ne Iran bu jàkkaarloog ñin ne ñoo gën a doon puissance mondiale mu doon dóoral ma dóor loolu sëñ bi beneen affaire la te ci biir dóoral ma dóor yooyu da ngay dóor benn ma ñam la ñaar ba ñett ba ñeent nga dóoraat benn ma fekkaat la fa sëñ bi loolu jàmbaare koy def wax dëgg yàlla man moom Iran dañ maa bett lool ci seenu jàmbarte ci nii ñu doxale ci nii te nee nañ nag ñoom guerre bi day yàgg te nee nañ ñoom dañu doog a tàmbali rek waaye bàyyeegul te fii mu ne nii bu ngeen gisee Netanyahu am na communication boo xam ne def na ko communication boobu li ko waral mooy ki jiite guerru Iran bi moo génne def carrément déclaration te ci ngoon wax li mu wax lépp xamal leen ne dañuy doog a tàmbali mbir mi lancement la waaye tàmbaleegul dara te nag buñ tàmbalee danañ xam ne tàmbali nag te li ñu def lépp nag jaaxal ñëpp ñoom nee nañ tàmbaleegul moom la mbooleem maanaam boo xoolee journaliste yi bëri ci loolu lañ wax maanaam Iran front yi mu jot a tijji man ni ma jaaxle noonu la jaaxle ñeneen ñi waaw ci 8 front yi nga xam ne yëpp tijji na ko di ko def te lenn lu ci nekk fa mu ciblé na mu ko bëggee noonu la koy amee ba wax na ko sax ci jasare na 90% yëpp fan ko jublu woon a yóbbu dal na kon loolu yaakaar naa ab joxañ la boo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel te Iran li mu def ba tax ñee di wax muy communication bi mu génne def communication bu leer loolu def li ngay def ba noppi génne def sa communication ne tàmbalee ko kon léegi loolu bokk na ci li tiital Netanyahu ba moom it mu génn ne yée moom it 2 heures de temps lañ ci teg Netanyahu tamit génn ne yée moom it day def discours am kon xam nga fi ngay gisee lu fort ak acte butu fort muy maanaam yow ki war a wax moo génn wax yow waroo wax sa ministère moo war a wax te sa ministère bombardé nañ fa kon est-ce que du ñoom it ministère baag ña fa nekkoon ñëpp dañoo dee waaye yow mi nga xam ne yow yaa jiite yow yaa mujj a génn wax kon loolu faible la bu muy wane ci ku xam communication mais ñoom it gisul loolu gis nañ ne ñoom liñ ci jàpp mooy Netanyahu bu génnee wax dana mën a convaincre américains yi dana mën a profité ne rey nañ diw nangam ak nangam xew na léegi na waa population bi génn libéré seen bopp ñu demaat ba ci biir astafirullah lazim non dañu wax waaye Occident yi ñàkk nañ jom loolu. numéro 4 les forces navales ñi nga xam ci wàllum géej gi bu garde révolution de la révolution islamique ñoom neutralisé nañ ay navires yoo xamante ni ay bateau seeni noon le corps de la garde de la révolution avis numéro 4 opération Forogo Sadekh 4 lors de ginnaaw bi ñu amee ab 5e phase d' opération Forogo Sadekh 4 ci océan Indien bi navire MSP chargé de ravitailler boo xam ne moo doon ravitailler munitions ay navires américains a été touché laal nañ ko 4 drones dans le port de Jabel Ali ñeenti drones yoo xam ne toog nañ ko ci port Jabel Ali mis hors de combat yoo xamante ni moom génn na leen ci xeex bi suite à des dégâts des explosions gannaaw boo xam ne mooy ay dégâts ci explosion par ailleurs gannaaw loolu navire bi nga xam ni le navire de soutien de combat de classe MST boo xamante ni moo doon jàppale di ravitailler en vol des navires américains ci océan Indien bi aussi tamit moom tamit touché nañ ko des missiles iraniens Qader 380 bien fait. Ahmed Fadel maa ngi lay ziare xam nga comme li nga wax ni am na solo sopp na maa ngi koy ziare daa am lu am solo lu ma ta bàyyi xel Mohamed Fadel gis nga même Ali Khamenei bu fekkoon dañ ko rey yàlla bu mam loolu la ñuy ñaan yàlla waaye même bu amoon it teewul ñii fii ñu nekk nañ fa liñ gëm nañ ko te ni ñuy doxee ci la ñuy doxee te yow yaa ngi fàttaliku discours bi fi Ali Khamenei defoon di wax ne man màggat mu toll ne man moo xam ne man buñ ma reyee lu muy wàññi ndax man damaa gën ña dee woon wala boog man dañoo jàpp ne dama fi ne di dugg rek jëm fu kenn xamut man yegg naa fa ñëpp yeggoon daan ne man am màgget la
relève bi ndaw yee koy yor te daan ne tàggat nañ ay junni ndaw daan ne Iran li mu soxla mooy xam-xam te xam-xam bi nit ñi fi des na fi te peuple Iran du mas a sukk ci kanamu kenn di sukk jébbalu te Iran nag ko xam seen mboor da nga xam ne ñoom ba àdduna ba tey musuñoo sukk ci kanamu nit ngir di doye di seen bopp loolu moom ñoom dee sax wuute ko moo leen gënal moo tax ñu am gëm-gëmu saxit xam nga saxit ki ko gëm mooy ki nga xam ne maanaam su ma naree toroxal sama bopp wala ma nar a wàcc ci yoon bi ma nekk ma dee wuute ko moo ma gënal pas-pas boobu daa mel ni ñu bëri defuñu ci attention te moom gëm-gëm bi mu am mooy moom te ñoom ñëpp yi loolee seen gëm-gëm te moom mii yàgg nay ñaan pour mu dee ci saxit ay xale yi di ñëw di ko ñaan loo naan ko ñaanal na ñun ñu dee ci saxit waaw kon tey bu guerre bi amee nga gis ay xale yu doon jàng ñu rey leen ñu saxit ñeneen ak ñeneen saxit ji kon da nga xam ne ñii seenu ñaan yàlla nangu na ko waaye weeru koor wi mu nekk damaa gëm ne yàlla suñu borom du ci gàccal jullit ñi ñoom nag chaque jour def lu ñaaw moo leen tax a di jóg boo gisee Saddam Hussein ban koy rey bisub tabaski lañ ko rey dafa julli di nekk ci bisub iid ñëpp di xaar ngir julli def lañ bëgg a def waxtu wi jullit ñi 9h ci suba waxtu wi jullit ñi war a taxaw ci lañ ko pendre rey ko moom Saddam Hussein nga gis ñoo xam ne nee na ñoom it ay jullit la da ca célébrer te fii mu ne gis nga Mouhamed Fadal yàlla seede na ne yàlla su borom nag moo yor addunaam bi di ko doxalee nam ko neexee waaye gëm naa ne ñii li ñu bëgg ci Iran duñ ko mës a réussir moo tax gis nga bi guerre bi demee ba ci mujj gi ñu ne ñoom Abbas Araghchi ji wax na ko nee na leen régime bii ñuy jéem a xalaat régime bi moom loolu moom faat na régime bii daan la ko faat na kon yooyu ay mbir la beneen ba teg bi am na ko ma dégg mu ne Abbas Araghchi ji bi muy wax ci biñ ko moom Netanyahu comme ci ñoom ni ñu waxee xam nga dañuy jaawale ñaar Harasu Sawri dañoo am seen porte-parole gouvernement bi dañoo am seen porte-parole kii bi muy wax porte-parole gouvernement bi la moom dafa wax ci xamal leen ne président bi mucc na fañ ko def mucc na bañ ko laajee ci kii munu cee yegg ci yenn di mu wax te la ca xewoon ceeg njabootam moom wax na ko leeral ko moo tax fii mu ne li may wax sànq rek manipulation yi da cee bëri te ñoom duñ nangoo wane seen i defet waaye nag ay la yéwén ñenn nag ñoom ñi ngi jéem a am sang-froid di génne li nga xam ne moo xew di yéem ci Iran te looluy dëgg guerre li am solo mooy yow li xew ci nekk ci terrain bi da nga ko war a nangu waaw kon nag Iran États-Unis di bombardé ci biirum réewam loolu moom warut a jaaxal kenn ndax ay puissance yu xeex lañ te nee nañ bokk na ci puissance yi ëpp doole ci àdduna bi kon nag léegi bu Iran mën a empêcher yenn frappe yi mu bëgg a def biir Iran mu Iran mën ko empêcher bu def ko kon Iran gàcce ngalaam su waññar bi ko ne di résister nii muy résister di frapper lépp lañ jàpp ne mu ëpp doole ci Moyen-Orient bi mu rajaxe ko loola ab joxañ la koo xam ne yow munta aar boppam bu la diggatee na la kaay ma aar la da nga xam ne kon loola mënul ne c'est impossible mënul ne arab yi ñoo war a jëlaat seen destin en main jéem a wakkirlu ci suñu borom te jéem a defari ngànnaay jéem a yor seen sécurité bopp te wakkirlu ci suñu borom Amérique mii munta sécurité boppam bay sécurité keneen ñu ngi nii soldat yoo indi ngir ñu sécuriser la soldat lay daw di làqatu ci ay civil loolu ak ñàkk jom la. maa ngi lay ziare ba am nga jàmm bu baax maa ngi ziare Mouhamed Sey maa ngi leen di ziare Serif Sakho maa ngi lay ziare Serif daa mel ne tey sa xol neex na de wax dëgg yàlla waaw kuy suivre ku ne rek wax dëgg yàlla da nga bëgg donte waaye nag Amérique mi ngi amal ay radd ci biir kii de ci biir Iran de waaye affaire yi sëñ bi Iran seen jaww ji kafuñu ci de waaw donte na nag moom puissance bu toll ne Amérique moom booy xeex ak moom faaw moom wax dëgg yàlla nag moom dana xaw a doy waar waaye nag wax dëgg yàlla nañ jàppoon ne na lay demee moom fii mu ne moom Iran seen jaww ji macha allah te Iran nag mi ngi li muy def biir Tel Aviv rek ngeen di wax ak Émirats de waaye seen bi Iran ci géej gi ndekete mi ngi ciy def lu forox de nu mu tuddati kii njiitu Allemagne maa ngi ko gis muy wax naka saxandang dana wax waxee naka saxandang yow ñaata weer la toog di jël ay façon arme bu ne mu jox Israël ba Israël daanaka Netanyahu dana doy na léegi attaque bi am fi mu ne Iran ñoom dañoo ignoré mbooleem appel boo xam ne ñu ngi koy woowaa Iran dañoo lànk ba ñu wuyu Netanyahu fu ne ma ngi fay jaar ngir bëgg gaa yi wallu ko fu ne ma ngi fay jaar Trump yi ci suba ba léegi fu ne ma ngi fay jaar ngir bëgg gaa yi wallu ñu mën a trouver benn accord ngir mën a def cessez-le-feu mais Iran loolu la bañ moo tax xam na fa Iran jëm moo tax mu naan dana diire fi ak semaine waaye ñoom rek ñoo ciy dee de beneen ba ca tegu it
Allemagne nii mu position bii mu taxawee dong la mën a taxawee yow nag nga mën a jëlee genn wàllu munition ci sam réew jox comme réew ñu yàq lépp la nga joxe lépp jëriñutul dara faaw nga wax. Mohamed maa ngi lay ziare Mohamed Fadal Dramé maa ngi lay ziare sopp na maa ngi lay ziare Mohamed Sey may yow maa ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel sa wax jële de am réelu na loolu damaa ree ba sonn rek mu ne réseau boobu sax yàlla na paan yàlla na dagg waaw Mohamed Fadal Dramé maa ngi lay ziare maanaam États-Unis bi ma may defee yàgg na yoo xam nga chaque jour Iran da koy maanaam da koy gàccaal guerre du jour ba maanaam Tchad bi mi mu doon tagg doon wax naan buñ ko waree installé faaw mu ànd ak 400 nu mu koy waxee 400 militaires yoo xam ne ñoom ñoo ciy ànd ngir mën koo defar nañ ko war a installé lépp mu nekk mu doon jar genn wàllu milliard ñu ñëw na ko foofu système bi nga xam ne nag moom la États-Unis nag moom jàpp na mooy système bi gën ci kaw suuf mu teg ko biir xatar boo gisee tukki Trump boobu noonu milliards yu bëri yi nga gisoon ñu ko doon jox ak ba ci ay avion yooyu yëpp lii dong dañ doon financé doon ko fay ngir maanaam mu mën cee def li mu bëgg a def ngir écraser leen Iran te loolu la leen gëmloo te gis nga ko fii mu ne boobu nga xam ne maanaam moom damaa jëlale ay 500 millions de dollars waaye bii moom 1 milliard de dollars lay jar bi Iran yàq nii 1 milliard de dollars xam nga nag Mohamed Fadal Dramé loolu gars yi esa guré googu noonu duñ ci nangoo taxaw bu demee ba jàll nag ki lu bëri di feeñ comme guerre du Sud bi gis nga bi mu jàllee bëri na loo xam ne biir Israël mujjee naa fiyete génn mais nag nañ dolli ñaani rek ñaani moom ci la comme ñun moom ñaan lañ man nañ continuer ci ñaani rek ñaan rek yàlla defal leen ndam kii nu mu tuddati Aba Xupede maa ngi lay siyaare maa ngi gis say ajo yu am solo fële ci côté bële maa ngi ko doon bëgg a wàcce sax waaye yitte yi ma tënkoon ba mu far ma raw sopp na bi Allemagne ngeen naan dugg na ci dugg ci Allemagne yow xanaa gisoo bi guerre du Sud ba mu jàllee ñaata kër googu moo jóge biir Allemagne dugg biir Israël di ko jox ay munitions ba Israël ne maanaam doy na lii war na cee mën a défendre boppam Allemagne li mu jox Israël ci arme est-ce que am na benn réew bu ko jox bu à part Amérique ngeen a dugg ci guerre Allemagne kay ma ngi ca biir da cee taqrib loolu ñu defoon lépp te ñu gis ne amul benn réussite bu ci am amul benn jeexit bu mu def ci guerre bi looloo leen métti moo tax ñu taxaw looloo tax ñu taxaw de Grande-Bretagne bii di waxut dëgg maanaam ordon am na fa base France am ko fa Amérique am ko fa boo déggee mu naan défendre sama allié nam doon def bu njëkk yóbboon ay avion doon jéem a intercepter yenn missiles yi te gis nañ ne Iran fii mu ne nii bu noppee fee ba demaat foofu lam leen di def ñu ngi taxaw di leen xaar ordon moom faaw waaju gën koo joxub toroxal te loolu xam nañ ko moo tax ñuy anticiper rek. mu tooma maa ngi lay ziare Chérif maa ngi lay ziare maa ngi gis ngay ñëw noonu Mohamed Sey maa ngi lay ziare yow it sama tooma maanaam gis nga Iran li muy def xam na ko de te Iran informé wu na lool te information yi ci ëpp siin ñoo ko jox ak Russie booleeg li ma yoroon waaw beneen ba ca tegu fii mu ne nii li américains yi def nii dawal seen yenn avions yi yëgal seen yenn bateau yi daw ak moom ba ca fële nga xam ne mooy géeju Inde gi loolu lépp taxul mu mucc Iran jote na ko Diego Garcia sax Iran wanoon na leen ne am na missile yu ko jote lu mu fa bëgg def dana ko def Grande-Bretagne yi jóg di tëb di wax nag xam na la koy xaar xam na la koy xaar ndax xam na ne Amérique am na nu muy demee yenn avion yi dana leen bëgg a rawale yenn bombardier dana leen bëgg a rawale yóbbu leen Diego Garcia te gëm naa ne cible yi nga gis waa ji def ko biir Bahreïn def ko biir Qatar seen BD ba ñuy décoller foofu lañ doon décoller te gëm naa ne ñàkkul ne sa waay cible yi mu cible yooyu noonu lay yàq fa sopp na bi bien sûr gars yi buñ ci duggee gars yi dugg ci de yow Russie xam na ne defetug Iran mooy defetug Russie di maanaam Russie boo gisee fii mu ne Angleterre lii muy wax nii Angleterre fan yi ci ginnaaw noo gis ci guerre Russie bi fii mu ne nii booy xoolee guerre Russie bi Angleterre ak kii daanaka ñoom ñoo ko yore Angleterre ak France daanaka ñoom ñoo ne ci ginnaaw di dooleel waa ji léegi nag gis nañ ne léegi saa yu Russie frappé def yenn missiles yi faaw mu boole ci drone yu saxit yu kii yu Iran yi te drone yi moom kenn pour ñu intercepter ko yombut léegi nag li ñu gis mooy buñ jéemee taralal ci côté Iran
Iran dootul tar Russie te xamul ne maanaam ñoom teewut tey jii nii nit mën na ne fii di def li muy def kenn ku ci nekk fa nga xam ne yow fa nga nekk di def la nga war a def fii mu ne ñoom loolu lañ ci jublu de boo gisee Angleterre fii mu ne nii li mu bëgg mooy naan nangam dugg ci la bëgg ndax dugg ci pour empêcher Iran ba li mu war a taxawoo ci wàllu côté Russie ni muy doxe ci diggante Ukraine ngir ñu empêcher loolu. beneen ba ca teg it Amérique gis nga ko fii mu ne nii attaque bi muy def lépp defoon na ko ci géej gi la woon ak ci jaww ji ak ci kii ci yenn baasam yi léegi loolu mu defoon noonu lépp it gis na ne daanaka lam ci bëgg dëgg-dëgg à 100% am ko waaw ndaxte fii mu ne nii bombardement yi liñ yéegaloon ci avion kenn mun laa wax nu mu toll waaye boo gisee fii mu ne nii bombardement yi am Iran yëpp teewut gars yi ñu ngi koy wane mais li ci bëri système défense bi moo ko intercepté. waaw moo ko intercepté te yooyu nag ay mbir la yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel fii mu ne ñoom lépp luñ mën ñu ngi koy def te luñ bëgg it mooy nuñ ci sóoboo ba jeex ci tàkk te ñoom la ñu waxoon ni loolu doonatu dëgg dañ ne woon OTAN mooy buñ ci laaree kenn ñëpp jóg ñu ne Israël ñu ne dañ ko ab bootaale la bokku ci OTAN waaye dañ ko bootaale daanaka ko laal rek laal nga OTAN léegi Amérique ci OTAN la bokk te gars yi attaqué nañ mais gars yi dofun de xam nañ fi mu war a yegg ngir ñoom ñëpp ñu fës ci ak fi mu war a yegg ñoom ñuy laqatu jamono bi nag ci laqatooñ toll ñoom ñëpp mais nag del xool Iran moom ñor na forox na saa soo gisee ne fii mu ne ñi ñoom dugg nañ ci tam xam ne dugg nañ ci carrément wallahi fa seen avion yi départ Iran dana ko bombardé ñoo la gën a xam loolu. kon Aminu majlis al a'la al qawmi al irani yaakaar naa information boo xam naa ko léegi sax ñoo nuroo benn bi la rek moom nag nee na noon bi daa defe ne jàpp ne ci pas-pasam ne assassiné bi ñu assassiné ay dirigeants loolu mën naa déstabiliser Iran day nax boppam nee na ñun xesat nañoo lakk xolub Amérique ak xolub Israël comme ni ñu lakkee suñuy xol ci al-Mursidi bi di naqar wi ñu teg ci faat gi ñu ko faat ñoom tamit dañ leen teg naqaru tol noonu loolu de yàlla na am ci barke alquran ba tey secrétaire de conseil national de sécurité bu Iran moom ci boppam nee na amuñu benn yéene ci agressé wala amal ay agression ci réew yi nga xam ne suñuy dëkkandoo nañ ñoo sësaloo ñoo dend amuñ benn yéene am ay benn jalgate wala agression ci seen kaw waaw loolu la xam ne kon saa soo amee rek xamal ne yéen a xajal am noonam ci seen biir muy dal ci kawam boobaa faaw moom te mu farab leen waaw loolu nag la secrétaire du conseil national de sécurité Iran loolu la xam ne. guerre nag moom dafa metti waaw guerre moom dafa metti boo gañee daa metti buñ la gañee daa metti waaw ndax da ngay dóor ñu lay dóor ngay rey ñu lay reyal waaw da ngay rey ñu lay reyal comme que nag guerre moom da ngay dóor ñu lay dóor ngay rey ñu lay reyal noonu dong la nag xanaa ñaanal leen rek waaw ginnaaw loolu di ñaanal alxamina suñu borom doole ay leeram ca barsàq Muhammadiya jéggal ko te gën koo defal tawfiix ak sutura ca barsàq ak mboolem ñim àndal ñoom ñëpp sayit te loolu lañ doon ñaan yàlla te yàlla defal na leen ko kon nag ñoom fa maamee jaaroon ñoom jaar nañ fa waaw te ñoom loolu dafa bokk ci ñoom ragaluñ dee bu kenn jàpp ne dafa làqatu woon làqatuwut de bu ngeen gisee photo bi nga xam ne moo wane koor bi da ngay xam ne kii moom dana woon fàng li ñu wax naan fàng daaj dana woon fàng làqatuwut defu dara ndax ñoom ragaluñ dee dawuñ dee dëgg la nag man li ma jàpp man te gis ko muy ak lu mën a xew te mën a am dañ leen a war a sécuriser waaye nag comme que dañ leen a war a sécuriser te ñoom nanguwoon ko ñoom duñu xëccoo ak moom dañuy xam ne kii lii mooy gëm-gëmam fii la tolluwaayam nekk waaw fii la tolluwaayam nekk kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel bu dee nag ñii nga xam ne ñu ay Netanyahu ak ñoom ñii di wax di balbal yëpp ñu ngi ca suufu abré te lañ dugg ci biir suuf si xam naa ne ëpp na fanweeri mètre laqatu bokk na ak jullit ñi ñoom ragaluñu dee waaw ndax ko gis Yaxya Sinwar lu ñu doon wax daan laqatu day def nii day def naa ndeke moom mi ngi ci biir front bi ñoom ñëpp nag jullit yëpp ci bokk yam waaw ñoom ne ci front bi xeex moom defuñu ko muy dara te moom gis nga ko làqatu wutoon defu dara beneen ba ca tegu it attaque bi nga xam ne am na it comme bu njëkk ba nam demee woon rek dañoo toog di def waxtaan ngir xool mbir yi nan lañ ciy waxtaane ñu bett leen bombardé leen Israël moom dalay bett waaw te bett bu njëkk bi moom bu ko defee
mën na ci am cible yoo xam ne mën na rey kilifa waaye boo xasee ba jàll ngir mu cible waat kilifa rey ko du yomb ngir mu cible waat kilifa rey du yomb waaye nag ñoom fii mu ne nii ñi ngi cible lu méttee waaw seen télévision yi nag nga xam ne ñoom moom ay propagande la ñuy def dem nañ ba xam ne mënatuñ koo muñ moo tax fii mu ne ñi ngi wane nag carrément li xew waaw Israël moo wax dëgg yàlla ni ko Iran di dëbbee moom doy na waar donte na ñoom it nag ñi ngi bombardé nag biir Iran waaye bëri na it loo xam ne Iran mi ngi koy intercepté